ci waxtaan xam nga tey nag sooy ànd ak ay nit ngeen di toog di waxtaan ci ay projet cela veut dire que am na loo leen bëgg te am na foo leen bëgg a dem aussi donc du coup ci noonu dañu waxtaanee ba association ba créer nga ànd ak sa délégation ànd ak Kia sa doomu ndey ànd ak ñi nga xam ne nag moom moo di sa doomu ndey moom it daal dina ñëw daal di la dooleel ci li nga xam ne moom moo di bés mais sa délégation am na maanaam ku boobu ndaw tamit ñëw na dooleel la. xale dañoo am maanaam mais xale yi am nañu maanaam. mais luy seen secret. non amul secret bis bi moo ko laajoon rek. d'accord ayca merci beaucoup mes amours. ok merci rentrez-vous bien. allez au revoir merci. waa Dieyna sunu rakk la moo tax ñu ñëw wuyu si kër. ok bu la déggee nouvelle nu mu la def. kontaan parce que ku nekk yaa ngi ñaan yàlla xarit bi ngay àndal rakk bi nga am wala mag bi nga am dund ba nu koy takk en fait. ok kontaan nañu. moo lay gën a kontaan. te ñu gën a fi bisu Dieyna. waaw dëgg la parce que sama rakk xewle Dieyna Baldé moo xewle te Biril maak moom ñoo bokk Caaroy kon xew mi ñaari côté laa ci vraiment ma leen di ñaanal yàlla may leen sëy bu barkeel yàlla may leen sëy boo xam ne wax dëgg yàlla day bokk ca sëy yañ takkee ca aras ndax Dieyna xale la yaru na baax na ba pare bëgg na li muy def mën na li muy def Biril tamit yàgg koo jàppale te boobu dara xewul kon tey bu ko jëlee soxna li ñu war rek mooy ñaanal ko yàlla na sëy bi barkeel yàlla defal ko ci lu gën ci daal ci moom ah diggante ñaar ñëpp parce que Dieyna sama rakk la Biril ñoo bokk benn Caaroy vraiment te Dieyna sama rakk la mu yàgg ma bëgg di ma bëggee lu mu xewle wax ma vraiment keroog sama anniversaire place du souvenir dafa def déplacement ñëw donc nag loolu rek a waral tey man ma ñëw wax dëgg yàlla lu bari am na série bu war a daw diggante engagé ak bébé Eva mi ngi war a daw instant bi te mi ngi war a daw ab ci koor gi incha allah nañu xaar engagé ci yeneen facette bu soobee yàlla merci beaucoup